Global Textile la ñu jëm Parcelles Assainies unité 12 ca wetu Sénélec ba dem ca Baye Fall ba Assane Fall bëgg fallu tissu yu baax yi wàcc nañu getzner yu baax yi wàcc nañu bazin riche yi wàcc nañu bazin Chérif Aïdara xanaa bazin qualité ngi noonu til sablé perlage brodé Marie Gueye brodé pirxe ooy brodé pirxe yaa ngoog lii la xale yi bëgg de ak ay qualité fil à fil yu baax yi soit Paris soit Fleurette soit SS ay brocart yu rafet ku koy wut dawal seeti Assane Fall bëgg fall wax itaguette voile fleurette voile brodé wala sax ngay wut ay velours wala jupir yu baax dawal seeti Assane Fall bëgg fallu bëgg fallu indi na wax njaxas Baye Fall ana Baye Fall yi daw si leen ana Yaay Fall yi daw si leen Assane ko am de ngay wut jazz couette wala dentelle wala brodé yu baax Assane ngi noonu kay ma jox la numéro téléphone am Parcelles Assainies 1 ba 26 moo leen di solal yu baax yooyu 77 967 78 88 wala 78 193 35 35 33 855 14 95 ciy bëgg Fall ak bëgg lu baax ak leen bëggal lu baax. grand dama ne woon sax duma fi ñëwaat mais man su ma fi ñëwee dama fay war a ñëw mais grand yàq nga sa der yaakaare suñu bos ndax li nga xam ne man moom laay gis te di ko dégg rafetul te du dëgg di yoon bu fekkee ni bëggoon na fi mbay te nga koo wàcc mu dem si ay mbokkam am jàmm tamit moo gën muy mer tey xuloo suba xuloo guddi xuloo ngoon te loolu rafetul jot na nga xoolaat sa bopp bu baax a baax frère. ci suba kii yaa ñëw na fi bañ jot a jàppante maas fi la jóge sànq léegi yow la suba kan lay doon. sama yaay di nee na waajaak kenn xamul ko tooñ mais waajaak gaaña waaji war naa xoolaat boppam. mais frère man dama tooñu nag man sama wareef maa ngi koy def ba mu mat sama jabar bu xiifee maa ngi koy jox mu lekk su maree maa ngi koy jox mu naan rawatina bu feebaree dama koy yenu yóbbu hôpital di veiller ci moom mais lan lañ bëgg lan moo des. mais loolu yëpp bu doyoon ñi nga lim ñëpp duñ fi ñëw ba ma fi ñëwaat ndax bi ma ñëwee nga dàq ma mënoon naa téye sama tànk mais damay insister parce que ñoo bokk ndey ak bàyyi sa der bu yàqoo suma der yàqu xoolaatal sa bopp ngay daat sa xel bu baax a baax a baax. Ah mais, jeune homme, est-ce que je peux me permettre de poser une question? Parce que fan yëpp maa ngi gis ni yaa ngi dugg di génn te ba tey waxoo sa soxla nan la. comme que wax jot na nañu wax. Ah oui dañoo am lu ñu war a wax. si waaw damay yëngatu ci wàllum pëndax mi. pëndax la. dégg ne fournisseur nga. Eh attends. ñu boole ma ak yow. pëndax lan ak fournisseur lan lay loolu ah. père drogue bi. drogue la drogue la mais attends. Ana Sémou Sémou mais où est-ce qu'il est ce gars-là n'importe comment ñuy bàyyi nit ñi di dugg ci kër gi di ma raconter des bêtises Sémou mais yow dugg kër jàmbur fekk na ci salon en tant que kilifa ci kër. oh non mais attends moi je rêve lan la. xam ki may waxal ba ñu boole mag moom te ki ma booleeg moom muy Fadel Diop. mais kii mais kuy Fadel moi je m'en fous. kuy Fadel Diop. ana Fadel moom ah ana Fadel boobu léegi maa ngi moom ma ko jot ana moom. Fadel dafa dem voyage vacances la dem. ani son bras droit la Mame Thierno ana moom. ñoom ñaar ñoo ànd.
lii tax ma leen di woo mënu ma leen jot. wala da nga bëgg a dem voyage dem ci vacances bi. non mais ñoom fuñ man daal booy pourquoi fu ñu dem mënuñu wax ak ah xoolal la prochaine fois na nga xool ne ngay doxee parce que am na yoo xam ne kenn ko wax ci biir kër ça ne se passe pas comme ça. parce que ba may ñëw ni nga ma accueillir. non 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 c'est à ton niveau dafa am noo xam ne non non yow mënuloo affaire bi ah bon. mais ànd li nga yor et puis mënuma discuter ci lu ma gisul. ci loo gisul mu ngeeg man dama doon ñëw pour assurer wu rek que ki ma fi fekk neex naa liggéeyal. xoolal je passé boo xoolal boo paree nga woo nga ñëw fii indi ñu wax après mais là je suis pas dans. fii laa koy indi kër gi nga bañ kër gi nga bañ muy riir. Nafi. Mame Bousso. waaw lu xew dangaa maigrir. man sama lekk Mame Bousso moom moo jaxasoo ma dem sàll ndax ku mënatuma xool heure léegi Anta li mu mën lépp moo ngi koy def may toog ba waxtu lekk passé léegi su ko defee duma lekk may dem ba sama biir bi moom moo dee si tamit duma nelaw xam naa looloo ma jàpp. waaw añ damel moom. damel madame Sall damel taluma de. damel lu muy def ba talu la. damel de duma jox lekk duma jox naan des fois guddi gi damay mara naan jóg yee ko day nelaw duma faale ba suba teel bi Anta mooy ñëw may ma ndox ma mën a naan keroog dama bëggoon a dem sawi ji ma jóg di dem yee ko faalew ma jóg di demal sama bopp ma defe ni wàcc naa ndeke wàcce bi ma daanu. baa gaañoo. sama tànk bi moo doon métti rek mais Anta frotté na ko. léegi moom nu mu réactionné. après kii na jóg na yóbbu na ma dem sawi mais dégg naa ko muy xumtu di ci patu rek man madame Sall dama tiit ci damel damay ragal mu empoisonné ma parce que xam naa ni gis ma ak gis buti tamit la yamale. loolu bëggatumaa gis ci àdduna. loolu du mës a am du mës a am ndax duma fii gëj incha allah na sa xel dal bu baax a baax. waaye yow tey dangaa sañse sax dangaa kase de. noir ba am ay fleurettes macha allah. Anta moom ma ko solo. tey moom sañse nga macha allah. ban fulaa la ma takkal sama bopp. bu rose tey dangaa kase waaw. Damel. madame Sall lu def. ça va yi si jàmm. sant alhamdulilah. bien alhamdulilah. bébé. oui ba. noo def ba nelaw nga ba. man nelaw moom maa tëddoon noonu rek. maa tëddoon noonu rek wax naa la nga yiti nelaw te nelaw. damaa nelaw démb ba sonn moo tax. Damel. oui. maa yaa ngi toppatoo na fi bu baax. waaye ma koy toppatoo bu baax nag macha allah vraiment. mais moom dafa xaw a maigrir sax xanaa du lekk. ah mais c'est normal koo xamante ni du lekk du naan day yendoo toog di jooy rek c'est normal maigrir. gëstu nga ba xam lan lay jooy. ah madame Sall ne faa nga kenn du ko jeex ku ne xam na ne instant bi situation yi mu nekkee nii c'est normal muy jooy waaye nee naa ko jooy fajul dara. ndax nattu la boo xamante ni suñu borom moo koy tegee te danga koy nangu ngir mu teggi la ko moom kay mu war a jéem a fàtte day lekk di nelaw ah bébé. waaw. dëgg la. c'est juste ça. mais Damel dem ko bàyyi xel bu baax. t'inquiète pas. di ma ko suivre bu baax a baax. de même que aussi tuufaay bi ma ko bindaloon. mu koy continuer mu bañ a utiliser beneen. tuufaay bi waa depuis lors nag bi ma woowee téléphone noonu wax ci man la arrêté di ko jox. waaye parce que man li ma si jublu woon rek mooy sama jabar. jotaat ay bëtam. dina jotaat bëtam incha allah. gën ko jàppale bu baax a baax. t'inquiète pas. xam naa maa ngi ñëw dem. ah bul dem. Dame Sall toogal ñu waxtaan bu dem. bàyyi ma ñëw dem yow tamit. toogal nga wéttali ma. ah madame Sall toogal nga wéttali ko yow tamit ah. ok amul problème comme moom day bëgg di waxtaanee tout ça xam nga comme ça mu ne vidéo sax. ok amul problème. mais maa ngi ci biti yow d'accord. mais wax ko muy lekk nag. waaw incha allah amul benn problème.
Nafi Damel est-ce que mi ngi lay toppatoo. déedéet madame Sall Damel nii la dëkkee ak man bu nit ñi ñëwee toog mu wane ne daf maa bëgg bu ñu wéetee man ak moom kese daf may mbugal. moom lan moo ko jaral lii yépp. Mame Bousso heureusement kon heure bii Damel rey na ma bu yàgg. du mësa am incha allah du mësa am wuy ma instant yi médecin bi jàpp na date ba pare médecin bi la war a def la opération Tunisie jàpp na ko le 10 incha allah est-ce que wax nga ko Damel. déedéet. waxoo ko ko. waaw wax naa ko kay. wax nga ko ko. waaw. waaw baax na wuy ma mu ñëw tuuti rek incha allah léegi ñu pare baax na may ñëw dem. waaw. allez au revoir. ciao. ñu ñëw monsieur Sall. ok dina ko dégg. Osé Anta lii du crème de visage bu na fi may. crème de visage na fi mbay fii lii sama bos la maa ko moom. ok crème de visage ak kaani. Anta neex nga crème de visage nan lay amee kaani maa fi doon lekk mburoog ton jënd kaani pour safal ko ci. loolu de la. dama gis kaani jaxasoo fii di. waaw waaw mburu bi la bu ma ko yu sànq la. Osé yaa bëri fem. Osé. Osé. naam. Nafi. Osé. waaw. bi ma sangoo ba léegi yaa ngi ma teg fii ma toog doo ma indil kii bi sama diw yi ma diw. waa kii moom laa doon kii sax ban laa andi bu matin wala bu soir bi. mën nga indi bu kii bi bu nekk ci kii bi mooy bu rose bi. pot bu mag bi. boobu mooy pour matin waaw. ak lan kii bi crème de visage bi day ñëwaale wala. waaw parce que sama kanam bi sama yaram bi maa ngi sentir mi ngi wow. baax na maa ngi ñëw. yow moom sama xarit bu baax na. Nafi yaa ngi toog am. diwal ma sama tànk yi Osé. D'accord.
baax na. Bëgg sonal naa la. ñoo ko bokk na fi yow sama nit nga. bon Osé. waaw dama. maa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax. alhamdulilah. ça va bien. ça va alhamdulilah aussi bon Osé. tey nag dama la wóor woon pour ñu waxtaan. ndax toog naa daal waxtaan ak sama xel am lu ma jox ma ne pourquoi pas ndax gis naa ni ngay jaabantee ci kër gi gis naa ni ngay jàppalee sa xarit na fi mbay nga bëgg ko loolu mu dëggu ci yow aussi itam man mii sax bàyyi woo ma seetaanoo ma benn yoon te yàlla dogal ni teg na ko nattu boo xamante ni xamuñu kañ la koy teggi kenn xamul daal dina gisaat wala du gisaat ba tax na ma ni woon pourquoi pas ma entamer relation bu sérieux ak yow su ko defee ngay ñëw di jàppale na fi mbay di ma dimbali waale gisoo loolu. Damel wax ci rëy na de rëy na trop. ci say wax ji rëyul mais dama xool nu mu gën a rafetee rek ndax yaa ci gën a jekk su ma naree dem ci mbedd mi di ko wuti wala mooy sama jabar ma ñëw ci amul ko gënal dunda yow lu séeré ci fulla ak fayda ndax bu dul dara bëgg naa la def soxna caaxaan taxul may wax kon nag yow yaay xool rek bu fekkee li ma la proposé arrangé na la ñu dund ko ci discrétion. man de xam naa waxi nit ñi daal moom daal lay ragal moom wax dëgg yàlla seen wax ji daal moom la xaw a jaaxal daal. gis nga pour waxu nit ñi ne t'en fais pas nga waxu nit ñi tant que yaa ngi koy déglu da ngay sonn day def li la sa xel may ak li sa xol attan soo bëggee ndaw lu ci àddina. waaye kon xanaa dañ koy wax na fi mbay rek. parce que xanaa da nga fàtte ni moom sàcc mënul di sàcc ba pare naan borom kër gi maa ngi lay sàcc c'est impossible dañ ko dund ci discrétion comme ni ma la ko waxee sutura kenn bañ a xam bis bu yàlla dogalee alxayri nag su boobaa su la neexee moom nga ko wax ku la neex. wallaay man de moom baax na soo foo ma daal moom soo foo ma de vraiment. dëgg la wallaay xanaa ñu essayer rek ñu essayer ba xam. ah waaw d'accord amul problème kon pare ñu xool daal nga gis xam naa ni sa xol dina sedd ndax yow moom nit ku baax nga te gën a jege lañu wax gën a yeey loolu rek la.